ndeysaan waaw jëlal Dérangé yow ay waay waaw jëlal xale bi jëlal Dérangé jëlal ma Dérangé la ilaha ali lan la nii cey Dérangé ak a mobilisé waaw lii moom maa duñ ko laal mu wadd am na problème de maa duñ ko laal mu wadd mu ngi noonu mbokk yi ndeysaan Dérangé ngi noonu ñan la ñii ñan la Dérangé ak Jonas waaw Dérangé ak Jonas ñoo ne ci géew bi maasa ngi noonu le promoteur le grand promoteur borom Jolof Events kenn du moom si ñun mais Mass tey noo gisee journée bi lamp woote Cheikh Ibra ak xale yi noo gisee journée bi mais xam nga moom ci keppaaru lamb la juddoo màggee fa yaru fa ndax ku wax ginnaaw raay xam ne goxu lamb la macha allah waaye nag ki nekk si wetam di frère am di magam di Abdoulaye Ndiaye nekk koo xam se ni kenn mënu wax lamb génn ko si kon tey bu journée bi mel nii warul bett benn amateur macha allah ndax ku nekk xam na ne Abdoulaye Ndiaye promoteur yi nekk ci lamb yëpp parce que ñi si ëpp day liggéey ak ñoom macha allah am na promoteur yoo xam ne sax maam liggéeyatul ñoom mais bi ñu débuté doon na ànd ak ñoom den teent ci lamb donc mu nekk journée boo xam se ni macha allah grand combat bi gis nga ko diggante Tiaatou walo ak ki nga xam se ni moom moo di TAPHA Leer nekk ñaari champion yoo xam dañoo confirmé ci wàllu lamb combat spécial bi fii sa BM ak ki nga xam si mooy Bouba macha allah waaye ku nekk gis na combat bi ci biir géew bi Dérangé bi nga xam si ni macha allah kenn moom gis nga xale yi ni mu def stade bi nii tey macha allah mu nekk combat boo xam si macha allah waaye nag Ndemen TV ñàkk si abonné wóor abonné leen foofu noonu la man moo rek laa si daan macha allah kontaan naa koo koy Mass borom Jolof Events Dérangé Jonas Dérangé moo nekkee suñ càmmoñ Jonas nekkee suñ ndeyjoor Dérangé ak Jonas arbitre bi sifflé na waaye ñaari mbëri sore wante nañ mais yàgg daje Jonas yëkkati na nee na nañ jóg mais jeexagul kaay bëre Dérangé mooy njool mi Dérangé mooy njool mi Dérangé mooy njool mi
Dérangé ak Jonas ñu ngi léewtoo Dérangé moo nekkee suñ càmmoñ Jonas nekkee suñ ndeyjoor Jonas taxawal Jonas Dérangé arbitre a ngi wax ak ñoom Dérangé ak Jonas Dérangé Jonas Dérangé Jonas dara amagul Ndey Jaxate nee na Dérangé seulement waaw dëgg la bu la neexee Dérangé ñu wan ginnaaw dara amagul Dérangé Jonas Dérangé mooy njool mi Dérangé Jonas Jonas daw na yooru jàpp ko mu ngi koy sufurle ay coup mu ngi koy sufurle la ilaha illallah Dérangé ngi wut ngemb de Dérangé ngi wut ngemb de Jonas a ngi door ci suuf mbaa ar du am Dérangé jàpp lay wër parce que Dérangé dafa gëm jàppam moo tax dafa gëm na bu jàppee lamb ji jeex moo tax fi ne nii waa jaa ngi dóor mais moom jàpp lay wër la ilaha illallah maa say wax noonu borom Jolof Events dafa xam xale yi la ilaha illallah Dérangé Jonas ay bu loxo bi duggee lamb ji jeex de moo tax booy bi loolu la xam moo tax xaru na ci fu Dérangé bañ a jàpp waaw Dérangé moom mu ngi dajale am na lu mu bëgg rek jàpp rek la bëgg li ngay wax dëgg la maas dañ leen a xam Dérangé fi mu toll nii day jékki-jékkal rek Dérangé Jonas Dérangé Jonas waaw wóoral na ko Dérangé wóoral la ilaha illallah waaw mu ngay añ mu ngay añ dafay matu maa la wax loolu la ilaha illallah waaw xam naa dañ xam loolu ci moom nga xam ne bu jàppee lamb ji jeex moo tax te am na ko moo tax gars yi teel a yuuxu Maas wax na loolu léegi nag booy bi loolu la comprendre gisoo bi mu jàppee rek si ba tey yëpp kontaan jàpp rek lay wër la ilaha illallah Maas ay wax ma mën a jàpp la ilaha illallah am boo jóob dee la xale yee ko xam am boo jóob dee lu mu jàpp moo xam moom da ngaa xam xale yi Maas borom Jolof Events mooy wax noonu lu mu la wax ci xale yi takkal téere da leen a xam ceebi combat Dérangé Jonas ndax kam jàppoon mu jeex ak kii benn la est-ce que benn la Maas loolu mooy wax ji loolooy wax ji waaye non xam nga lu tax jàpp du kii waaw Dérangé bopp bi dafa war a féete ci suuf bu bopp bi nekkee ci suuf waaw lamb ji mën naa jeex mais bu bopp bi waaw daan na ko Dérangé daan na ko la ilaha illallah la xoolal xale yi xoolal xale yi xoolal xale Dérangé yi xoolal xale Dérangé yi xoolal xale Dérangé yi oh xoolal li ma andi xoolal Dérangé li ma andi xoolal xale yi xoolal Dérangé la ilaha illallah xoolal Dérangé Babacar révélation génn na la ilaha illallah lamb mobilisation koy def waaw lamb mobilisation waa lii lan la lamb mobilisation koy def la ilaha illallah xale yi duñ topp cuune bi mu jàppee laa la wax ne bu jàppee lamb ji jeex waaye Maas a ngi bëre ak man Maas jàpp na sama ngemb li maa la wax oh xoolal xale yi Dérangé li ma andi la ilaha illallah ay waay xale bi lii lan la oh Dérangé duy na stade bi xoolal xale yi Dérangé duy na ko xoolal xale yi la ilaha illallah xoolal xale yi xoolal xale yi xoolal xale yi Dérangé li ma andi nii waaye lii lan la lii mbaa jàmm la ay waay Dérangé na stade bi ay waay Dérangé nañu oh xoolal xale yi oh xoolal xale yi nee nañ xoolal li ma andi rek oh l'arène nationale en ébullition arène baa ngi tàkk ay waay xoolal xale yi ay mbaa lii jàmm la tey day woo ba xotteeku ay waay lii lan la xale yi ñu ngi Dérangé mbokk yi combat baa ngi noonu Dérangé toj na arène bi Dérangé na arène bi cey xale yi
Dérangé daan na jël bu rëy Jonas la ilaha illallah Dérangé toj na arène bi Dérangé nañu Dérangé nañu xale yi dañ koo xam Dérangé nañu xale yi Dérangé la ilaha illallah Dérangé nañu cey Dérangé xale yi dañ koo xam Dérangé daa jàpp rek xale yi yuuxu la ilaha illallah Dérangé na ñëpp Dérangé na ñëpp arbitre ngi woote ñi war a bëre nañ ñëw madame dem nga ni ñu zoom dooli zoom bi ba zoom bi baax na fi mu toll nii waxal rek yow loo wax ñu def ko madame dem awa buuru këram Dérangé lakk na dëkk bi de Dérangé lakk na dëkk bi xanaa neex mais li dafa bari mën na bëre grand combat kay waaye lan mooy tee loolu kii li mobilisé est-ce que grand combat bi mobilisé nañ lii waaye mën naa bëre grand combat mbër mu ndaw daa am fenn kenn daa moom laa mujj yow lii mbaa jàmm la Dérangé ngi toj dëkk bi waaw defe naa 8e la woon de est-ce que bii du spécial bi BM xam nga Ali Diop Fall kaay xaar ma fii gaañ ma dem fële waaw spécial bi lañ jëm Aya TV nee na nice waaw lépp Ndeben TV lay xewee mbokk yi bu leen fàtte abonné di partager di aimer bëgg naa leen sama gaay yi Dérangé bul ñibbi de
du ngeen nit sama gaay yi bëgg naa leen combat spécial bi lañ jëm TAPHA Leer a ngi noonu ci géew bi di dox rek TAPHA Leer lu muy lijjanti ci géew bi laa xamul man TAPHA Leer a ngi noonu ci diggi géew bi
Aliou Ndiaye nee na félicitation Dérangé waaw Dérangé ñëw na duy stade bi bëre bi daan bi ñibbi champion la Tapha Leer a ngi noonu ci biir géew bi mu ngi def ay étirement du tourné seen billet bi dafa la kenn xamul lii lu mu doon parce que lii rek moo ko jee rek ok bàyyal ma ko waay Fils de BM mooy daw noonu yor sagar bu sengoor bi mook Bouba yor na benn sunguf muy wis ci biir géew bi Fils de BM Bouba Fils de BM Bouba mooy combat spécial de la soirée grand combat bi war a dox ci diggante Tiaatou Walo ak TAPHA Leer combat spécial baa ngi noonu Fils de BM Bouba ki mooy Fils de BM ak Bouba Fils de BM Bouba combat spécial de la soirée lamp moo ñu fi woo Lamp Fall production gis ngeen nim def stade bi tey dañ xam xale yi combat spécial de la soirée Fils de BM Bouba Fils de BM mooy sotteeku noonu saafara si Bouba moo nekkee na le arbitre ak leen di woo Fils de BM ngi takk sengoor bu zone bi mu ngi koy takk ci ngemb li Fils de BM Bouba Bouba nee na pare nañ nee na xale yi nañ jóg xale yi jóg nañ nox waa Parcelles Bouba ni na de waaye xale yi dañu mobiliser yow la ilaha illallah Fils de BM tamit mobiliser na de xale yi dañ koy def concurrence kenn du gën a mobiliser sa bopp Fils de BM Bouba combat spécial de la soirée Fils de BM Bouba combat spécial de la soirée Lamp Fall production moo ñu fi woo grand combat bi war a dox ci diggante Tiaatou Walo ak ki nga xamante ne nii moom mooy Tapha Leer bu Bawol
am benn itel ma dugal ko ak 25000 ñu jox ma ko bés tàqale ñu. kon defe naa man 10 000 laay teg ak Samsung. bii lan la. Samsung A14. boo demee mooy loolu de boo demee dina sama benn grand la bu nekk Liberté 6 téléphone bu mu la jaay jëndal heure boo paree boo ma woowee ma boole la. laajal ma kat lii Samsung A14. ak Oba ñaata laay teg. Nogoy xarañ loo ngi noonu Nogoy daa tiit démb Ama daa door franc ba bët bi neewi Nogoy daa tiit waxal ci loolu. naa ko xool bu ma ñibbee. boo demee nga xool sama statut. bu ma ñibbee tey faw ñu defante ma ak yow. njaago bi daa dugal statut. ñu ni ko mais tranquille gars yi nee nañ dañ laa mu ne xaaral ma taf sama bët bi nee nañ dañ maa doo sama bët bi neewi. gars yi nee nañ bi mu demee ndox mu tàng ak xorom la ci def mu rees ci guddi gi. loolu mënul lees ci saa si. waaw looloo am. Nogoy sama jigéen boobu kenn du yow Nogoy Wassare maa ngi lay bëggee Fils de Bem ak Bouba numéro 2 Fils de Bem moo ñu wan ginnaaw arbitre nee na ndax pare ngeen mu ngi leen di xool arbitre sifflé na Fils de Bem Bouba Fils de Bem a ngi dem Bouba Fils de Bem Fils de Bem mépp na jëmale ko Bouba daw reculé combat bu nar a gaaw arbitre puusal Fils de Bem Bouba Fils de Bem Bouba la ilaha illallah Fils de Bem Bouba Fils de Bem dox na Bouba sirip jàpp na ko Fils de Bem amagul defet la ilaha illallah remplacé na ko Bouba bañ na lii lan la dëpp na ko Fils de Bem lu muy def nii xale bi jinne la de lii lan la Bouba génn na ci Fils de la ilaha illallah xale yaa ngi bëre xale yaay jinne lañ xale yaay jinne lañ xale yaay jinne lañ Fils de Bem remplacé na ko demaat nañ ci suuf lii lan la Fils de Bem lu muy def nii Bouba xale yi dañoo waane Fils de Bem Bouba Fils de Bem Bouba du yomb lamb ji du yomb Fils de Bem lonk na ko caxabal la ilaha illallah Fils de Bem daan na ko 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 vaar lañ jëm vaar lañ jëm vaar lañ jëm arbitre bi dem na vaar nee na vaar lañ jëm vaar arbitre fan la jëm vaar Fils de Bem ma ngoog Fils de Bem moo am ndam Fils de Bem moo am ndam Fils de Bem moo am ndam Fils de Bem moo am ndam
xale yaa ngi noonu Fils de Bébé moo am ndam arbitre yaa ngi noonu taxaw chef baal ma téel ma nii dama am sama benn waay bu ma xool ci kaw tribune 2 minutes ma ñëw nga bàyyi ma
da nga demoon di ah donc sa téléphone dafa dem sa 16 dem ah waaw mu nga pour man da nga dem da nga kii sax
TAPHA Leer numéro 2 TAPHA Leer numéro 1 TAPHA Leer numéro 1 ok Boy Walo Tiaatou Walo TAPHA Leer numéro 1 écrit Bawol Tiaatou Walo combat bi fu mu toll kii bi wàcc na de live bi wàcc na de mais noonu la ma ne ko live bi wàccaat nañ de sànq ñu ngi woon ba 400 waaw mais dara nii la live nii la Père Babou Parcelles seul Père Babou Parcelles TAPHA la seul bëgg naa leen sama gars yi mbokk yi te doon demee TV maa ngi woon ci tunnel yi dañ doon def présentation Catalina moom lañ tuddee drapeau bi Catalina borom Tampico waaw man ta ñàkk drapeau bu ñëwee ñun ñëpp ku gore da nga war a dem fekkee fa laa demoon foofu laa demoon ñëwaat naa Catalina borom Tampico la dame de fer jigéen bu mën góor dañuy naan Tampico bay gàll king bi de king dañuy naan king ba bëgg a dee am na king bu bees king café man moom laay naan am na bu ma daas nii sax su may dem yóbbaale ko mais Nogoy may ma guux tuuti Xalil na amul damay guux rek baat bi moom ay waay lii dafa bari nee ma jëloon waa ji jéem wax dafa métti Nogoy moo ma jox café googu Nogoy xarañ loo moo ma jox café gi pour ma tàngal baat yi tàngalal baat bi wax dafa métti wax dafa métti eh wuy ma bone bi wadd na de gisoo ko naan nga fi café jóge woo ci yaa ngi wàcc ci café nga ca rek naan nga bu sedd bi jóge nga fa yaa ngi ci tàng bi dafa bari fële ci ginnaaw ak seen kaas yi tey flash ay café gi dafa neex maa ngi nuyu Habib Tonnerre sama doomu yaay borom café gi tali bu bees deuxième robinet la nekk lum café wul baaxul Habib Tonnerre sama waa ji maa ngi lay bëggee ñoo waroon ànd waaye tey dafa xat maa ngi lay bëggee di la siyaar borom café gu neex gi sama cameraman bi waaye mbokk yi ñu jëm la 15 février Go Salam production Goro Ndoye moo ñu woo diggante ki nga xamante ne mooy Bébé Jackson ak fils de Sadio kenn du moom ci man sama waa ji am nga beneen bone micro bi est-ce que fay damay contrôler de mais di parara di wax rek ndekete mbokk yi ñu ngi war a dem ci grand combat bi diggante TAPHA Leer ak Tiaatou Walo Lampal moo ñu woo Père Sorou bëgg naa la Abou Sefa mooy njool mi
yàgg na kay grand combat Tapha Leer Tiaatou Walo Tapha Leer Tiaatou Walo préparation bi yàgg na waaw. wàccaay bi yàgg na kay arbitre ang leen di woo nee na leen ngeen ñëw Tapha Leer Tiaatou Walo Tapha Leer a ngi noonu sukk benn bëtu om bi di takk benn fas Tiaatou Walo ngi fële ci gaayam yi pareegul seen wàccaay yu yàgg na grand combat bi ñëw leen libéré ñu ñibbi dafa sedd Tapha Leer Tiaatou Walo mooy grand combat de la soirée Lamp Fall production Abdoulaye Touré nee na Bawol ba Amadou bëgg naa la Leer seul 100% Mansour Ka bu partiel seul bëgg naa leen Tiaatou Walo Tapha Leer diggante Ndama ak Njool gaay nee nañ Ndama yëgul Njool Tapha Leer waaw mooy Ndama si Ndama yëgul Njool mais Mass Tapha Leer ñu gëj ko gis ci làmb loo ci mën a dégg ñaari ndaan lan boole ndax kenn ku si nekk Tapha Leer li mu gëj a bëree teew dafa def ay preuve toogaale ko waaye Tiaatou Walo mii dafa def ay preuve waaw mais Tapha Leer moom moo ko njëkk ci làmb waaw ma xam mais Tiaatou Walo bu fàttali ne bëri naa ndaanan yëpp ci làmb ndax maa bëreeg maa Modou Fass maa bëreeg Kalmu Ndour maa bëreeg ki nga xam si moom moo di Valdo maa bëreeg Boy Dakar yaakaar naa loolu doon na sëkk ci làmb kenn mënu ko wax kenn mënut a wax làmb génn ko ci moom Tiaatou Walo waaye Tapha Leer mii boo bëggee dégg-dëgg super ndaan te tey boo xoolee ni ko bawal maanaam ni ko bawal ëmbee nga xam ne si moo dëgg la boo xoolee ni ko waa bawal ëmbee nga xam ne combat bu mu bëgg lay bëri ci tey moo tax mais ku ne xam ne waa Guédiawaye it béywul Tiaatou Walo waaw ndax grand combat mel nii yombutul ci làmb waaw. kon daal combat bu neex lañ war a seetaan. non dégg nga li ma la wax kenn ku nekk dafa am lu am ci làmb ji te njëkkante la ku ko si njëkk rek yaa moom. maa la ko wax koo koy maas. làmb njëkkante la. borom Jolof Events. arbitre baa ngi xool ay siisam. arbitre baa ngi xool ay siisam. maa la wax loolu. te Nder production ak Ndemen TV laay lay la jël na ko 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 wax naa la ko song ma la. waxoon nga ma ko laa ilaha illallah waaw. song ma la laa ilaha illallah. nee naa la kenn ku nekk daa am lam ci lamb ji.
la ilaha illallah Tiaatou Walo daan na ko jël bu rëy Tiaatou Walo daan na ko jël bu rëy waa mais mayuñ ko fu mu xalaatee de waa mais lii gaaw na de la ilaha illallah waa géej waaye ñëw nañ Tiaatou Walo lakk na dëkk bi Thiat lakk na géew bi oh TAPHA Leer lamb wane wan na boppam Tiaatou Walo daan na ko jël bu rëy vite fait bien fait maas waxoon na ma ko la ilaha illallah loxo jugul de loxo jugul de loxo jugul la ilaha illallah mais man dama jommi sax ari bi naan nii ak bis bi ñu layal di benn la waaye loolu dafa doy waar amul round d'observation amu ko maa la wax loolu cey combat cey lamb mbokk yi bëgg naa leen mbokk yi internet Ndeben TV li la leen andiloon tey si arène nationale si diggante grand combat bi Tiaatou Walo ak TAPHA Leer Tiaatou Walo daan ko grand combat spécial bi ki nga xamante ni moo nekkoon fils de BM ak Bouba bu yëmbal fils de BM daan ko jël bu rëy tey xale bii nga xamante ne mooy Lampard production gis nga ni mu def arène nationale bi mbokk internet yi maa leen di kontaane di leen bëggee di leen jox di jëyee ci yeneen émission ci yeneen i direct bëgg naa leen jaa ngeen jëfat sama gars yi kontaan naa